dooree ak li nga xam ne rek moom mooy li journal yi xëy wax ca primature lañ koy dooree xam na alaaji moo dina ma vérifier li nga xam ne moom laa ko doon wax sànq ni ko dama xoolal daal mboolem bànqaas ba ci sax page Facebook Ousmane Sonko est-ce que li journal yi wax seeni waxi bopp wala ba léegi Ousmane wax na wala yéy na ca yàbbi kon mi ngi noonu Assane ñu ni daal magistrat yi dafa am lu ñu jàppal Ousmane ginnaaw sorteem bi daal li mu ci waxoon tax na ñu ni dafa sàkk woon toog ak ñoom magistrat yi daal loolu la ñu wax waaye primature weddi nañ ko ba tey journal yi wax waaw am na solo son bu xam nga suñ journal réew yi moom wax dëgg yàlla du ay journal ndax journal da ngay yeewu suba teel waaw def li nga war a def taar rajo yi di lire journal yi pour bëgg a xam li xew waaye ñoom dañ lay wax ba nga naan li doy na waar rek ñu ne damay laaj waaw damay laaj waaw laaj da baax na waxaata wax ba nga naan waaw lii moom ñun la est-ce que dute waaw mu mel ne kon pour nga bàyyi xel ab journal léegi njariñ la bëreetul bu njëkk journal daan xew daan wax lu leer lii moo xew yem fa bu fekkee nag mbir mi continué na loola mooy war a doon est-ce que bu continué na waaw pour ma jàngal journaliste yi booy bind waaw dangaa war a bind ni kii di Souhaïbou Diop de dem na Walfadjri mook Alaaji Sa Ndiogou def nañ fa émission Jomet publicité nañ fa lii nga xamante ni mooy suñuy garab ak suñuy caméra ak suñuy téléphone waaw yam fa daane waaye est-ce que buñ ko publicité clients yi nañ jënd si loolu nga war a wax waaw dangaa war a wax dëgg gi ba pare waaw sax coftal sa loola waaye tàmbali lépp est-ce que dara du si dëgg lépp est-ce que war a joxe xibaar ba pare waaw bu la neexee nga commenté si tuuti te commenté bi sax warut a bari ñu ngi noonu moo di la koon yooyu yëpp daal bi ñu koy bind nañ ci waaw ñii ñëpp bind nañ si te bind bi yëpp daanaka est-ce que la ak foog nañu ak yaakaar nañu ak buñ tasee ñoom ndax Sonko day enfoncé seen kaw wala Sonko day deltu ginnaaw jéggulu te ñaar yooyu yëpp xam nañ ni benn baaxu ci waaw loolu ak jaxase la ak ceytaane waruñoo fénqoo te Sonko warut a dellu ginnaaw loolu ak ceytaane la ni Sonko buñ tasee ak ñoom ndax day dalaat si seen kaw dëggal boppam wala day deltu ginnaaw jéggulu loolu lépp ak jaxase la moo xamante ni xajut ci réew mi dafa am ñoo xamante ni ñoo ko ŋànk muy ñii nga xamante ni ñoom lañ xëy bind ci journal yi muy le premier ministre jiite ko ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn bu kenn dugg ci seen biir pour féewale leen Ousmane dafa wax loo xamante ni yaakaar naa ne ñun Sénégal gépp teg nañ ci ay bët muy ay jafe-jafe yoo xamante ni am nañ ko ci wàllum àtte bi ba léegi ni yaa ngi gis maire Dakar bi ba léegi notifié guñ ko affaire yi maam changé guñ organisé guñ ay élection kii gañe waaw te loolu lépp ay yeexantal la yaa ngi gis koo xamante ni sa waay dossier Ousmane Sonko bi li tax Ousmane taxaw ci xam na ko Barthélémy Dias problème ba Ablaye Wade la ko amaloon ñu jàmm Ablaye Wade teg ci suuf Macky Sall la ñëw yëngal ñu jàmm mu teg ci suuf ñu ñëw ba ci jamono jii ay problème am ñu doog koo yëngal kon ay mbir buñ ko tegee ci sa kaw muy ay daan fexe lépp seet wicc mooy li gën lépp set wicc lépp set wicc ay ñoo nekk ci nguur geek yaay premier ministre lii ñu la daan teewulaa def élection ak lii ñu la daan teewulaa def lii wuuru Barthélémy Dias daan nañ ko fi dem na ay élection te teewut bañ ko bëggee kii dañ koo indiwaat daan ba daan ko kon réew mi yoon dañoo war a xool nan lay doxee ndax nit ki mënoo koo daan ba pare nga bàyyi ko mu dem ay élection ba gagné ba toog ci mairie bi demaat ba doonaat député nga ñëw jëlee ko fa yow foo ne non damay expliquer li tax Sonko bëgg mu deñ li tax Sonko bëgg ñu setal li ñu ko teg mu deñ waaw ñu àtt mbir bu ñu ko àttewut dañ naan Sonko yore doole ji mooy premier ministre mais yàgg mën na koo dabi comme ni mu dabee woon Barthélémy Dias looloo tax ñu war a lijjanti mbir yi mu féete boor mën naa am daal mbir yi mën naa dem ba teq ko waaw mën naa dem ba teq xam nañu 2029 Ousmane ku mu demal ci terrain bi da ngay ñàkk voilà mën naa dem ba non man maanaam bu wàccaatee campagne daal waaw maanaam opposition bi duñ am voilà xam nga élection yi sax yi xam nga jamono ji yam ñoom la fi yàlla teg te nit ñi defagul neex na Sénégal yi mën nañ fi am sax 10 ans nangam mais mën na koo toppi waaw xam naa li nga wax waaw wax nga dëgg joxo hélas waaye naqar nga deret de tey joxal hélas gi ni ñu ko waxee gëdd de joxal hélas wala ñeex mi aywa alaaji mu ngi noonu